أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الإمام المجاهدين، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، فأيها الإخوة المسلمون والمسلمات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بوكي غنا بجي سانتي سيني بروم جي سانغ بي صلوات الله وسلام عليه. نيو نوي نييب دي زياره دي بالو اختي بال دي نيان سوني بروم نانغول نو بال نو سي بارك القران الكريم ندلوات سوني جتاي ندان ديف فاتلنت سوني ميدي دي سوني كيفلال كاتن تاي داني بغون نيو سي بن فاتلي بو جيم سي بن تيري سي تيري دوما ادمي موي لبين mana kaddu wax wax lu graw la ci ri dama adama yi yi am bakar yi bakaru kay dama adama yi bakaru kay dama adama yi yi muy amé bakar presque djilum ñaar la waye mom mi di lemine di benn bi djilum benn yépp li ñu liggéey mom kep man na liggéey lu ëpp lool mo gëna graw yépp mom bo commencé ñop muy dégg tek ci bëtt muy gis tek ci biir lool lek tek ci ay tank fo dox dem fa tek ci ay loxo yoy yépp bo leen bolé buñu xéé dañ nañ lamine dimbalinu ay lamine ay lamine dimbalinu yo dal fi mini bis mu ne ya ñu duggal ci gina wadi dañu mutti ci lamine ñom ba yoy seen liggéey graw na waté lamine gëna graw ndax ñoo ñu buñu liggéey seen bakkar yi ma lim légui man nañ am bakkar waye bakkar bi du yaq na ci tuyaba bakkaru tank mu yaq tuyaba man nga ci am bakkar am ci am ci tuyaba bakkaru beut man nga ci am bakkar waye man nga ci am tuyaba ci beut bi ñom dara du yaq ñu den ñom ñaar bakkaru loxo man na ni bakkar waye man na ni fissage tuyaba tuyaba di nek den ak bakkar su ba nga am lo pc xam nga lim mom def mom mom bu ñewé bakkar bu ñewé lu fi nekkon ci tuyaba da kay bobu lepp sanni day mil da kay ñak mom ba yeggal nak mu so andi bakaram nak mo gëna graw mom limu la fekk ci tuyaba lepp da kay bob yobu fi neen dara du fa dess sero mo ni bakkar bo xamna lal do am lo pc lo lay gangante mom dafa graw pakasal bu ñu dune fak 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 ni dafa pakasal rek da ngay deg ñu ne yaakan tank la lami nek rek raw bu tank d'accord man na ni tank bu dag man na ni faxaj faxaj dam ma sax man na ko indi fa lay am nga faj mu wër bu pakasal lami nek mom mom dafa graw mom bar na ko dem kasso lami nek fa yob limin dong mo ko yobu nang ko tej passe na fo dem yalal bar na ko dem bamel limin mo ko yobu fam yi mu wax rek ba dem ci bamel da kay passe demal bar na ko dem safara safara dar jahannama dek faw ni ko fa yobu limin limin moy def lolou mom dafa graw motax yenen tibi ben bis waxna muas ibn jabal biko muas ne man dal yo do bëgg nga wax ma ben jaamu kay yalla bo xandi rek ben secret ben jaamu kay yalla bo xandi boko jaamo rek ma dem aljana sore safara ka mas li nga laj di jafé na day waye nak yo mala yalla lu jafé nak na waye yo mala yalla de da ngay nangul yalla kenn la d'accord mu ni wa d'accord na ci lolu
yonent bi yalla ko wendi mo d'accord na ci lolu da nga julli waaw wor d'accord joxe asaka d'accord agn mak soko mene d'accord niko yoy man nga ko niko inshallah man lolu muniko dess na nak gis nga yoy dafa am lu len di teye aha yoy boko defé ba yegal moma goko de ay rab la yoy japp yewa go len ne dafa am lu ko yewé nak ku rub ay rab am ay lekk am sa ay jaar am sa ay kiwel yewa len de am nga len de way yewa len dañuy ricc dañuy dem nek jaamu yalla yeb ay rab lañ yu ñew taxaw lu koy tey lamine bo tey lamine yew nga len so bo yew lamine ñak nga yeb bëcc ni ba fekk ri ben japp nu ko wari tina mu as nek ay wa nun yi ñuy wax dal ñu ko japp nek tey ma xamu ci won lool nek yi ñuy wax dal ñu ko japp nek e yew ma xamu lu xew fo nekkon xamu lu xew xana xamoni ñi ci safara la ci ëpp lemin mo la fi yob kon lemin lu graw graw te bam wax bi dafa yomb ngay sanni rek fekk yeew wax wax nga hay ko nga lu lay jappé ko nga lu lay tejé wax nga lu lay duwa wax nga lu lay toraxalé wax nga lo defé kasso kon lemin momu yalla yalla dimbal ni ba nimu ñu ko gardélé mu doli na ci ndimbal ndax mom mo ci mëna dimbalé dé mo ci mëna dimbalé dé njambar jëmu ci dé farlu jëmu ci dafa gaaw té bo xolé bakkar yi ñi bakkar ci doom adama yu bare bare dafa am place yo xamu fa am wa gis nga amna barab yo xamni ci réew mi bo fa demone bëgg naan sangar do naan fokay naané daf fi amul amul ci rew amul fofu lo bari bari xay do nan deug dafa amul amna barab yo xali ci rew mi su fekk na nga bëgg tay yap mam xux xam nga yalla da ko aramal do lek bu dem mom nga bëgg aji do xay dafa amul fi yeb amu fi lamine nak mom fo dem ma nga fo fi ba kaaba ma nga ande yow fi ba jakk sidina muhammad jakk de limi ma nga ande yow mom fune ma nga fo lolou mo tamu graw yalele musal na ci kaddu yalele samal nuko musal na ci recc na ci mu jegal nuko ci barke alquran assalamu alaykum wa rahmatullah alhamdulillah wahdah Alhamdulillah wahda wa salatu wa salamu ala man la nubuwata ba'da amma ba'du ayyuhan nas inna ad-dunya daru man la dara la wa laha yajma'u man la aqla la ad-dunya daru fana'in wa qurur azizuha zalil وكثيرها قليل وحيها يموت وخيرها يفوت فلا يركن إليها إلا أحمق أعمى البصيرة ودار الآخرة هي المرجع والمآب وتقوى الله خير ساد وأكثر الثواب فاتركوا الخبلة فما بعد الحياة إلا الممات وما بعد القصور إلا سكن القبور إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده عباد الله إن الفرح بالدنيا هو الغرور بل الفرح بالآخرة هو السرور وتعمير دار الباقية أولى من تعمير الفانية
وبادر الأعمال الصالحات وما عند الله خير وأبقى وله الدنيا شر وأشقى فطوبى لمن سخله عيبه عن عيوب الناس وبكى على ذنبه وطرد عن الوسواس من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد اللهم انصر دينك وأهلك عدوك اللهم انصر دينك وأهلك عدوك اللهم انصر دينك وأهلك عدوك اللهم اجعل بلادنا خير البلاد واجعلها آمنة مطمئنة إلى يوم التناد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين.